yéen a ko gisoon doon mbokk yi Taïba TV ñëw fii nga xamante ni moo di Tivaouane Paul si ferme agricole boo xamante ni mi ngi toll si 11 hectares. Suñu papa suñu ay jàmbaar nekk fi. Tey nag ñu fas yéene dugg wan leen li nga xamante ni moo nekk fii mu di ay pépinière yoo xamante ni mën nañu wax ne mooy batanse, lépp batanse la 11 hectares. Ñoom nag bokk nañ ci nee na leen li ñu jooy nguur gi. Mu jàppale leen si collecture bi gars yi collecture leen ak li nga xamante ni moom moo di panneau solaire yi da ngeen ko gis si suñu biir reportage. Taïba TV ñëwaat fii si Tivaouane Paul fas yéene leen wan leen li nga xamante ni moom moo di pépinière yi nga xamante ni moom moo nekk fii si Tivaouane Paul di leen wax ne leen suñu biir reportage da ngeen ci gis suñuy papa yoo xamante ni suñu papa yu jàmbaar lañ. Fii nag lay xewee si Taïba Mbeen TV gars yi topp leen ma pare guñ de Sénégal la ñu wër jërë leen jëf. Assalamualeykum bay leen njëriñ laa ngi ci suuf si def leen di dem ba waar ca waar ferme bu Tivaouane Paul man maa nekk le conseiller agricole mi tudd Demba Basène di représenter l'état l'ANIDA. Ferme bu ngeen di gis nii ferme Tivaouane Paul la si Dakar la nekk si commune Tivaouane Paul. Ferme la boo xam ne ferme bu 11 hectares boo xam ne nguur moo ko moom ak ferme boo xam ne dañuy rosé avec un système de goutte à goutte. Solaire nañu yor fii mbéy yu ñuy def mbéy yi ngeen di gis nii lii fii fu ñu taxaw nii ñu ngi si gàncax boo xam ne batanse nañ koy waxee français ñu ne ko l'aubergine douce moom nañu béy nii li ngeen di seet nii ba fële yëpp moom la mot na ñetti hectare ak xaaj moom nañuy béy. Fu ngeen di gis nii fii lépp luñ fiy béy mooy batanse légumes yi daal dañ ko fi béy muy chupomé muy batanse haricot mbokk ñebe presque lépp nañ fiy béy waaw. Gàncax yu ñu fiy béy buñ ko béyee ba pare suñ ko récolté fii nañ koy peese baana yi dañuy jóge fu nekk am na ñuy jóge Thiaro yi Thiès fépp fii nañuy ñëw di ravitaillé jël bagage bi jaar ko parce que boo gisee ñuy ñëw di koy jël fii fii mooy jëndukaay boo xam ne dafa yomb balaa ñuy fixé prix bi dañuy woote fële Thiaro yi ñu xool ñu xam ne foofu kilo bi foofu bu nekkee ñaari téeméer ñun fii ñu jaay ko juróom benn fukk kon xam nga loolu xéwél la boo gisee ñu koy defaree pour ku nekk comme lu ñu wax nguur bu bees fu mu nekk nii si béy nañu jëm ñun moom yàgg nañ si jëm lu ñuy ñaan fu ñu toll nii ku ñuy ñëw poussant rek ñu jëni am doole mais béy moom jiitu nañu ba pare léegi fu ñu toll nii moom ku ñu yokkal nañu bugg. Voilà fii si début bi tool yi woon melloon ni parce que si début bi ku nekk sa yëfu bopp nga yoroon ku nekk sa yëfu bopp da ngay béy nga jël nga débouré nga dem jaay mais ñu dem avec l' arrivée du gouvernement ñu ñëw xool yaatal yëf yi ku nekk ñu laaj la la nga moom ñaata nga si mun a am boo nee ñaar fukk ñu yokkal la si dara ba pare depuis boobu la nguur jël suuf si clôturé installé ko goutaagu def fi ay panneau solaire def fi lépp léegi ñu ciy béy noonu la demee quoi. Voilà état yàgg nañu teg loxo mais lu nekk loo gis dolli la parce que fu ñu nekk nii jafe-jafe bu ñu am bu ñu jëni sonal mooy clôture bi ñag bi mooy lu ñag tool bi parce que fu ñu nekk nii dañu dem ba am problème ak sàmmkat yi parce que fu mu nekk nii dem nañu ba sonn nag yi ñu ngi ñuy sonal bés bu nekk tubaab lu mu koy waxee mu ne le cheptel parce que on est presque à la menace du cheptel parce que boo xoolee boo toogee si kanam tuuti sa di ngeen gis nag yi côté bële dañuy dugg suñu tapaat bi moo dem ba yàqu suñu amoon daal ndimbal bu ñuy njëkke ñaan mooy ñu ñagal ñu tool bi. Voilà côté boobu wax dëgg yàlla macha allah tey bu ñu xëyoon wittu fukki tonnes muy ñaar fukki tonnes sax yàlla moom defar nañu loo xam ne côté boobu lépp lu ñu xaw a récolté teg fii
muy fukki ton muy ñaar fukki ba fan wer ton yalla day def ñu jaay ko lepp parce que ku nek dal lepp luñu wit ñun déjà nous non créé d'emploi parce que tay période buñu commencé récolter diñ fi gis ño xamné c'est plus de 200 à 300 personnes da ngay ñew récolter ñu fay la jox la sio nga dem bana bana yi da ngay ñew ñu jaay la nga dem té du jaay pay cash da ngay ñew nga jënd ñu jox la nga dem nga jaay ba paré récolte prochaine nga ñew verser xam nga déjà nous on crée de l'emploi kon nak li nañ nek diul kon ku créé normalement de l'emploi ci doit l'appuyer pour mu mëna jëm kanam voilà c'est à dire dans la zone de Dakar plus particulièrement fi ci capitale bi bo xolé ben ferme bi mo fa nek ferme bo xamné 11 hectares la bo xamné ngour moko mom mais l'anida il a partout des fermes partout au Sénégal nous avons des fermes partout dans les régions partout nous avons beaucoup de fermes même parce que d'ici si je prends 2019 2017 comme ça on était presque à 700 fermes mais je crois que on a presque atteint les 1000 fermes voilà suma wax ci walu bobu parce que fuñu nekk ni won électricité dañu yoron ben générateur buñu nane groupe bo xamné bobu ngay def gasoil tam bobu dañuy def gasoil bobu daf ñuy coûter ben campagne bo mu ñor mën na ci fay panneaux solaires yi moy les énergies renouvelables que vous avez vu là-bas ñom ño fi nek ñoy assurer l'irrigation depuis bobu wax deug yalla ku buñu doon fay ci gasoil wañéku na parce que bo xolé xol suñu na ré utiliser gasoil fu mu tollu ni période mois de janvier décembre janvier parce que période bobu nañu xol que y a pas de soleil parce que période bobu humidité moy am parce que ñu ci sédaay du mëna am naaj bu boba bobu nañu tal générateur mais fu mu toll ni générateur bi presque luñ koy tal bari wu xana de temps en temps nañ koy tal pour mu baña gripper mais vraiment avec l'arrivée des panneaux solaires ça nous permet vraiment de booster encore les récoltes voilà tay électricité wax deug yalla kuñu ko doon jox ñun nga yokol ñu panneau solaire intensité bi jëni am doole mo ñu gënal parce que électricité bi tay bu naré dawal pompe coût bi buñ ko mëna fay ça devient encore excessivement cher l'énergie solaire comme mu ngi fi les solaires que vous voyez comme ça ñun jënnuñu courant jënnuñu dara buñu fay dara mom moy assurer irrigation bi yépp kon da ko leen jappalé ci walu panneau solaire ci ñu gëna am puissance ñu moy yaaka na ci walu jappalé leen ci ñu gëna facilité gënë ndox ñu yaaka na le mo gëna nekk ñu gëna voilà surtout ñak bu tol bi surtout ñak tol bi parce que ñi né tol xam nga la clôture ak ndox so amul clôture ak ndox mëno bay voilà kon tay bo amone ndox amo clôture jaru nga bay parce que loy bay nag yi dang koy ñoo lek parce que fi bo xolé xol c'est la zone des pôles hein nag yi mom fi am pagay dañuy jaxaso ak ñom sa yene sa parce que da ngay gis gantax bu nga bay ba mu rafet nag mu ñoo lek même goudi sa nag yi dañ fi ñew kon pour le moment ñun dimbal bu ñu jëkke ñaan surtout ñu ñagal ñu tol bi bamu ses tol bi suñ ko ñagé rek nga xamné wax deug yalla suñu jafé jafé mom bari na mais jafé jafé buñu bëgg na fëju wax deug yalla moy ñak tol bi voilà le nouveau régime vraiment avec l'arrivée du nouveau régime parce que wax nañu avec pour qu'il y ait avancement pour Sénégal il faut que nous retournions à l'agriculture vraiment avec nous delowé ci agriculture fuñu retournons à l'agriculture
il faut que l'agriculture bobu nga accompagner ko appuyer ko jox ko ay djuntukay yo xamné mën nañ ci djel ci djuntukay nonu mëna dox mais bo né nit ki nañu dem bey té joxoko beyukay bala naré liggéey koku du mëna dem lool nañu ñaan ci ñom ndiapalé rek ñu dimbal ñu suuf vraiment mu don lo xamné tay ñu koy contacté ñu tay ñu def présent dem ci ay yéne terrain ya bu rek ñu dem na ci côté Kaolack dañu way ci bay ko mais aussi est ce que yéne nga xaar ci ñu ñoo fi ni safanté yéne ñu leen jappé ñu ñu ci nga xamné mo ngi waaw ministre bi wax deug yalla ñun pour le moment jaragul fi mais ñun xam nañu na fi jar parce que ferme bi fermom la bo xolé xol bok na ci ñuko mom parce que buñuy wax affaire dans le domaine de l'agriculture il faut qu'on parle du ministre waaw fi mom ñun xam nañu na fi ñew yag yag na fi ñew peut-être tourner yu muy def yagagu fi rek mais ñun yag yag na fi ñew bu boba su fi ñewé dina gis jafé jafé yi bu boba ñu xol naka lañuy jëmo def safaral ñuko wa assalamu alaykum ang koy mbokk mi ma ngi lay nuyu di nuyu wa rew mi yeb di nuyu paysan yi nga xamantene ñom la bokkal ci ñuy liggéey fi ci ferme bi man ma ngi tudd Amadou Sow dekk fi ci Tiawanpool ma ngi fi moy commune bu Tiawanpool ñu ngi bokk ci département bu Rofisque ferme bi nek yako gis ni yako gisel sa bop ñu ngi liggéey fi liggéey bu am mana lima ci bëgg yokk rek moy li la conseil agricole wax légui mais heureusement sa rongam fi fekk suñu président dafa xawa genn dafa xawa japp mom mo nek en juin premier adjoint au maire bu commune bu Tiawanpool mo tuddu Boubacar Ka koku moy président ferme bi moy jité ñun paysan yi nek fi ci tool bi yépp mo ñu jité bon bu lolu wéso tam lima ci bëgg yokkale né moy ñun ñu ngi fi di gor gor bu baax ñun mbéy rek lañu xam ci mbéy lañu juddo ci yé ci lañu yaro ci lañu maggé lo rek lañu xam lo rek lañu bëgg yitt comme ni ko laaj mok mi légui ci affaireu irrigation bi ni ci affaireu courant yoyu ñun comme légui ñun dañuy bay di ci wut dara ñun buñu amone kuñu yokkal solaire yi wa anida ñoo ñuko defal fi ci trou état bu Sénégal waaw ñu defal solaire yi pour ñu ci bay bi ñëwé fekk nañ fi forage ak groupe ñuy liggéey ci mais temps bobu gasoil rek lañuy liggéey té gasoil dafa cher bo ci bo liggéeyé di nga am mais li ngay am du bari parce que dépenses day bari waaw ñom biñu ñëwé ñu xol loolu ñun ñen di heureusement vraiment aajo wo ngeen dimbal parce que bu ngeen amone lu leen yomaral ndox mi kon di ngeen mëna liggéey rek mais gis nga affaire bi baxna lool waye bëggu nañ tam état bu Sénégal mu gën ñoo yokal mbir mi bi mu gëna mëna yaar parce que bo doon bay ay 5 hectares légui pour tool bi yépp ñu mën ko massaale bay 10 hectares 11 hectares yépp ñu pour ko bay lool mo gënon nek suñu intérêt moy tax bay mi yaatu ah parce que ferme bi dafa am solo fi ci commune bi yépp parce que da ngay xol fi tay bu ñu commencé récolter bo fi ñëwé tay bisu récolter da ngay gis tool bi day fess del ak jigéen ñi nga xamantene dañu récolter ñi ci am seen wërseuk di yobbu seen dikkir waaw aussi bëggoon nañ tam comme ni ko waaji waxe xam nga tool bi légui nekkatul àll légui tool bi ci diggu dëkk la nekk pour clôture bu fort mo mën a def sécurité pour ñu mën a sécuriser gàncax yi ñuy def yi sinon rek légui jur yi dañ koy yàq loolu tam bëggoon nañ état dimbali ñi ci loolu buñ ko mënee am yooyu moom ñu intéressé lol waaw daar ko tobalé ma ñu melni ma seen ben genre comme tol la comme fini ñu gis na defu ko dara ko ay terrain li ñu jaay dag na wala non li yépp ci tol bi bok gis nga collectif xolal filawo bi rek lepp moy tol bi waaw lool yépp ci tol bi bok mais comme lima la wax rek affaire bi moyen bi mo dess rek bu ñu yok lool ñu am ndox mi gëna bari rek
da ngay bo ñëwété da ngay fekk yépp melni yépp nak couleur bu verte yépp da nga gis lépp verte mais heureusement suñu doolé mo agul fofu mais buñu yokkalon tissage ndox mi defal ñu culture nga xamantene dara dootul yak ñu sécuriser ñi gantax yi dara dootul yak kon lépp lañuy bay waaw parce que am nañ ñu ko mëna bay ñu ngi fi amp gaay mais xeyna lool rek moyen bi rek mo xawa dess tout ça ça ñu melni père vraiment tay ñi ko soxol sax lay sét man ci ma ñew ma rom ci xol sét ci lool parce que li dafa neex père dañu wax né ñu ci réew ñi nga xamanteni mo modi agriculture première secteur bo xamanteni mo gëna mëna jëmele kanam ci réew ñun nak kon comme ñëw ci seen waar parce que tay ji da wulé ñu gëna mëna jappalé ñu ngi wax lepp lo xamanteni walu ndox la ak politique rek maam bu défé ben rek ñu gën ko renforcer parce que ñu leen gëna tax ñu gëna réew ci Bien sûr, li nga wax moy deug deug na sa tay ñuy wax état ñuy wax ci affaire dund yu ser ak yoyu yu yeb deug na ak li ñuy wax ay dañuy wañ ak duñu wañ mais lolu yeb état bi bu bëggé réew mi avancer ci mbéy mi la koy jaaré parce que kep Sénégal kep ku ñëw fi tay président bu fu mëna ñëw tay nga né di nga développer Sénégal tay jëkko jaar la ko ci mbéy ak sam ak nap do dem waaw ci tir yoy rek nga meuna yëkëti biñu yëkëtiku ñu avancer bu baax dund bi meuna wacc mais bu lolu bu amul rek dund du meuna wacc légui nak comme ñun am nañ ci ñom yaakar parce que dégg nañ seen wax ci affaireu mbey ñun mbey lañu xam ci lañu juddoo ci lañu maggé ñu ngi leen di xaar ci lolu pour ñu jappalé ñu ci lolu pour suñu mbey meuna avancer carrément Voilà, nous résumons mom lima len di lancé rek moy nañu buñu tok ci bureau yi rek nañu jox dugg ci alla bi gis ak baykat yi waax ñom buñu jëflanté ñu jëflanté ak baykat yi en direct hein sans intermédiaire lolu moy avance lo mbey mi lolu rek la len di ñaar waaw surtout nak ñun wa tiawone pour ñu ngi len di xaar ci lolu ak Sénégal yépp Wow, c'est bien ça. Limay ñaax jeunesse Sénégal rek diko ñaax état bi rek moy ñun Sénégal amna ñu souf li gëna jafé amna ñu ndox li gëna jafé amna ñu naaj li gëna jafé li ñu dess rek moy état bi def effort xali nango dugg ci alla bi nango bay parce que nekul metti nekul am diplôme rek dem ci bureau yi do lool rek kon bu do lool rek Sénégal du dox waaw nañu dugg ci alla bi état bi jappalé ñu duggal ci alla bi ay matériel ak xaliss jiw jeunesse bi mëna bay tok ci réew mi baña duggati ci gal yi c'est ça alors merci aw salam aleykoum rahmatoullah suñu mbokk mi fi ñew journaliste ñu ngi lay sante ñu ngi lay gërëm ñu ñaan ñaanal jamm yalla la ñu jamm yagg ci réew mi waaw ni nga ñuy la ci agriculture affaireu mbey ñun fi la ci mbey lañu juddo mbey lañu yaro kamu ñu dara luddul mbey waaw mbey kessi ak jamm lañu kam waye mbey bi moy suñu développement waaw tol bi mu ngi ñew fi 74 dafi tol bi ñew ba mu fi ñewé bé légui ñu ngi ci biir di léggé di kërt ñun ak wa américain ñoo bot Sénégal ak Kirin ñoo bokkon directeur waaw Marissal kon nak ñoñu bañu démé dég ñax ñu délo ñu tol bi ministère bu nekk jaar na fi développement rural waye militaire bu melni Abdoulaye Seck amul ndax liñu doon jënd ci gasoil dafa bari won bu doon mo dox betay manela tol bi tejna ndax duñ ko mëna support Abdoulaye Seck moñu jappalé dañu am ay solaire légui jëndatu ñu gasoil légui ñoo ngi rosé ci suñu solaire ci luñu bëgg légui ci solaire bi lañ koy légui
kon nak abla sek ñu ko ñaanal jamm mo njabotam def di ñaanal wa senegal senegal nak liko tardel moy alalu senegal defuñu ko fiñu ko wara defé alalu senegal nañ ko def ci mbey ak jamm ak nappa bi mo yor rew wa sokali wa isini ñu tejjon li ñuy jéggaani ci yéré ak dal la ci bitim rew mën nañu ko am ci senegal ñu sukk le calé senegal do tuñ dem fenn mën nañ liggé fi fiñu nek ni suuf bi amna ndox mi amna suuf bi neex na ndox mi neex na kon nak ñaka liggé mo dess liggé amu fi liggé bi nak nguur gi mo ñu warona jappalé waaw suñu ñu jappalon ubbi ay procès dugg ci allah bi gis allah bo xamné allah bo xamné ñu dal diko aminas dal diko défar jox ko calé yi ay hectare hectare gas ay foras jox leñu liggé kon dotuñu dem bitim rew waaw ndax liñuy wuti bitim rew yépp mu ngi fi ci sénégal liñuy wuti bitim rew yépp mu ngi sénégal sénégal amnañu ndox amnañu souf amnañu lepp amnañu kam kam waye ñak liggé bi manké na waaw état bi nak moko li ci 100% yi li ci bëgg lañu liggé waye amuñu kuñu leen jappal waaw suñu amon kuñu leen jappal kon sénégal passé na fi waaw nguur bu fi ñew ku fi nek nek politiciens ngay wax li ngay wax so toge doko def lolu moñu gëna reey waaw ñi ñi di wut nguur gi li ñu wax de suñu politique suñu fi nekké duñ ko def waaw leneen lañu def waaw suñu kessé be tok beñu signer len contrat dootuñ kamé ken waaw seen bop rek ak seen mbokk ak seen bop ak seen mbokk ak seen andando seen carité rek lañu defal waaw bay ñi nga xamni ñoo len folol waye nak ah dekk wala de neena dekk ndo jamma ci gene bes bi ñak waaw kuñu ngi fol gene ñu la ma sa fol li waaw nit ñi bëgg ñaan politiciens suñu wut rew mi nañu wax lo xamne den ñi ko def waaw ñun dal légui politiciens légui nit ñi bëgg sappi waaw ndax liñuy wax suñu politique suñu toge duñu def leneen lañu def nañu takawu ci mbey mi mo mëna yor rew mën nañ bay luñu dund nangu nañu bay waye amuñu moyen suñu amone moyen dinañu liggey waye moyen amul amna ci rewmi nak rewmi am nak état bi am nak waye duñ ko def waaw suñu ko defone rewmi dina jax waaw gis nga projet bi 11 hectares la ñun gis man fi mu nek ni fi ma takaw ni amna 70 ans 54 la jup ma ngi bay bété fi la yindu bengon du tak dama bañ kuma yap waaw dama dugga ci duma bëggul dugg lo xamne du non deng nit day gom bopam gom li moy liggey waaw ñun nak mbey lañu kam mbey lañu am mbey lañu gom ñu ngi ci nañ état bi dimbali manké la nañu manké tool bi manké na ay derfs manké ay rampe manké ay barbar nay ñu ngi luñu bay fi legui nay yakko wa andida mali sar jappale nañu won biñu am fi ñaari yoon barbar waye barbar bi ak lay bi mënul and nañu fekkal ñu mirel ñu tool bi ak suñu amol mir dinañ mujj bay tool bi waaw ndax li ñuy fe ci gardien ak leneen mënu ko supporte waaw mali sar bi nekkon directeur mo ñu defal ñaari ben salle ak ñaari magasin matériel ak ñaari fosse douce defa ci bir tool kon nak ma sha Allah fu mu nek yalla nako yalla jappale ak ñi mu andalon yalla na leen yalla fay ndax defal nañu ñom bañu toge defal nañu ci ko remplacer nak ñun mësuñu ko gis ba mu toge fe leg mu ngi mot ñaari at mësuñu ko fi gis kon nak ñun ñoko warar ñun ñoo tax ñu tok loko fi mu tok suñu waaw la wara nek waaw nekul ci suñu waaw nak gisunu ko waaw so yoree sa njeb wax da nga leen di nemmi waaw ñun nak ci nemmi ko ñu ngi leggé ci suñu pékké waaw suñu pékké ak suñu kam ak suñu kartan ci lañu leggé waaw ñoo ngi ci gor gorlu nak santé nañu yalla nak bu baaka nak yalla mu ñu ci may suñu terang ak suñu wërsé waaw ñoon ko ci am waye nak suñu amone kuñu yokal ñu dal di jël suñu amone kuñu yokal ñu jël ñu amone kuñu dimbali dina santé yalla santal waaw santé nañu yalla bu baax nak waaw yalla nañu yalla jappalé mbolam julliti yow mi fi ñew diñu laaj di topati allah bi ci naaj bi yalla nal yalla sam garat bi nga bëgg am yalla nal yalla defal yalla def président